Tijani Burani Moritara Mimi Tara Koronife Sheikh Umar Fudiyu Tara Ugratara Kaditara Mini Tijani Burani Moritara mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam ñu ngi rafetlu baax seen ànd ak Ferlo FM 94.0 ak www.jolofactu.com mbokk yi ni ñu ko baaxoo di ko ànd ak yéen seen émission pencum Jolof ñu ci gërëm ñi nekk ci Jolof gi yëpp ak ñi nekk ci diaspora bi te di ñu bàyyi xel gannaaw ba ñu gërëmee honorable député Mengue Lam mi nga xam ne moom la ñu dalaloon suñu waxtaan wee ñu génn tey ñu ngi wéyandi am ci mbégte baax nag dalal ci Samba Mamadou Sow mooy président ADIT ñu bëri xam nañ ko ci Jolof waaye moom ci boppam tamit conseil municipal la ci commune bu Tessékéré président ñu ngi lay nuyu am mbégte baax dalal la. jërëjëf Dame li may njëkk def mooy maa ngi lay nuyu yow mi nga xamante ne yow yaay def émission pencum Jolof di nuyu waa Jolof département de Linguère di nuyu waa ADIT di nuyu waa diaspora bi yëpp di leen sant di leen gërëm di wane sama mbégte ci émission bi nga xamante ne yaa ngi koy def ci pencum Jolof. président ci loolu laa bëggoon a ñëw tey jëlee xam naa ne Sow turu moom moo gën a siiw sa jëmm tey jëlee Samba Mamadou Sow bu ñu bëggoon a xam gannaaw bi li nga xam ne li wax naa ko conseil municipal président ADIT lan nga ñu si dolli. waaw mën naa ne président ADIT la mën naa ne conseil municipal la Tessékéré mën naa ne bokk naa ci conseil d'administration bu FONGS mën naa ne maay premier vice président bu réseau RBM réseau Bellital Marobe antenne Sénégal nga xamante ne dafa boole lu war a mot 6 pays Sénégal Mauritanie Mali Burkina Niger Tchad loolu man maay premier vice président organisation bi nga xamante ne organisation sous-régionale bi ci antenne Sénégal. alors Samba Mamadou Sow président xam naa ne danañ waxtaanee lu bëri moo xam ADIT bi nga xam ne bii yaa ko jiite boobaak léegi lan nga ci def ne ay jéego waaye lu weesu loolu tamit politique bi tamit danañ ci wax ndax ki démb Ndiaye def nga am meeting ci wiidu ci ngóol loolu tamit des na ci daal di ñëwaat fi nga xam ne fa nga fekk baax wiidu gi waaye ci gani li nga xam ne fa nga fekk baax sa taxawaay ci diwaan boobu la mais ADIT xëy na tey boo ñu ko doon tënkal président rek xam naa ne ci tënk tey ji lan na def ba dugg ci département bu Linguère ak kañ lañ ko sos. xam nga ADIT li tax mu juddu ADIT organisation la kuréel la xam nga kuréel lay tax mu juddu dafay am benn enjeu bu am benn jafe-jafe bu am boo xoolee ADIT jafe-jafe bu amee nag ay nit dajaloo jéem a seet lan mooy saafara jafe-jafe boobu ADIT boo xoolee ay bekkoor année 1973 gannaaw année 73 ay ressortissants Jolof ñoo créé ADIT maanaam ñi jóge arrondissement Yaya ak arrondissement Dodji ñooñu ñoo jóge ci dëkku kaw yi ñëw ci dëkku taax yi ñu ci bëri génn dem ci réewu arab yi jàngi surtout làkk arab def ay Libye def yeneen réew bi ñu dellusiwaatee nag Sénégal ñëw Dakar nekk fi biñ fi nekkee di nag di def ay tour de famille ñu gis ne nag ñoom ñu ngi fi Dakar mais ñeneen ñaa ngi jóge ci kaw gi di ñëw di leen fekk si Dakar ñu ne nag kon nañu créer benn kuréel buy créer ay activités pour que nit ñi mën a des ci monde rural bi pour liggéey foofu pour xeex lépp li nga xamante ne mooy exode rural na nit ñi des ci kaw gi mun a liggéey foofu ci càmm gi ci mbéy mi bu dee fu ñuy béy bu dee ci sàmm fu ñuy sàmmee loolu moo taxoon ñi nekkoon ADIT créé ko fii mooy ressortissant yi jóge woon Yang-Yang ak yi jóge woon Dodji ñoom ñoo bokkoon créé ADIT loolu moo taxoon ADIT avant muy nekk association pour le développement intégré et durable dak njëkkoon a nekk association pour le développement Yang-Yang et Dodji bi ñu demee nag quelques années ñu gis ne nag ADIT comme que mu ngi gën a yaatu war na boole ñëpp sénégalais bu bokk ADIT war nga mën a bokk bu fekkente ne respecté nga statut bi ak règlement intérieur bi ñu ne nag kon loolu pour mu mën a am il faut ñu yaatal géew gi mu bañ a rem rek ci Yang-Yang ak Dodji kon nañu changer cycle bi def ko association pour le développement intégré et durable bépp sénégalais bu ci bëgg bokk nga mën cee bokk. alors mais président ADIT lan moo ko yëkkati woon lan moo nekkoon jubluwaay yi ci yan fànn la doon yëngu fi mu toll nii ba tey fi mu toll nii ci li muy yëngu. ADIT li ko yëkkati woon mooy fexe nit ñi xeex li nga xamante ne mooy exode rural maanaam nit ñi des ci càmm gi dafa sàmm bu fekkente ne dañuy béy ñu des ci mbéy ma dafa béy. loolu moo doon taxawaay bi mais li nga xamante ne moo doon objectif bi mooy fexe càmm gi gën a jëm kanam fexe àll bi gën a naat fexe ñi nga xamante ne jànguñu ñu fexe ñu jàngal leen
fexe lépp lu nga xamante ne feebaru jur gi la indi saafara indi wérgu yaramu jur gi fexe li nga xamante ne AGR la maanaam activité génératrice de revenu créer ay liggéey pour que lu mel ne ay jigéen wala ay xale ñoom itamit ñu am fu ñu mën a jàpp loolu moo doon objectif ADID ci bete ci loolu lay wéy. alors mais loolu dafa laaj ay moyens président yan ñoo ci gunge ADID boobule ba mu mën a am doole joojule bu fekkee ne wàllu càmm wax nga ko wàllu mbay wax nga ko loolu nan la ciy dugalee loxoom. xam nga li ñuy wax ci olof mbéy si sa weewu tànk ñi ci njëkk gunge ADID mooy waa ADID d'abord ADID li ko composé mooy ay membre ADID bu jiitu dafa amoon 13 sections villageois tey fi ñu toll nii ëpp na 13 sections villageois loolu nag ñoom ñu ne nañu dajale seen cotisation dajale seen doole bu ñu dajale seen doole nag commencé bu fekkente ne ci wàllu wérgu yaramu jur gi ñu former ay auxiliaires ñooñu di faj jur gi bu fekkente ne ci wàllu environnement ñu taxawal ay kuréel ñooñu di sensibiliser nit ñi pour xeex daay bu fekkente ne ci wàllu njàng ñu créer ay centre d'alphabétisation bi ñu commencé loolu nag am ñu gis loolu maanaam ay partenaires gis ne kuréel gi jar na jàppale boobaa nag la ñu daal di commencé di wut ay financement di wut ay partenaires commencé di am ay financement partenaires yi ci mel ni yan bu ci jëkk mooy programme alphabétisation prioritaire de la femme boobu moo financé ADID ci wàllu alphabétisation am na programme POA boobu moo njëkk financé ADID ci wàllu meew mi am na programme CISV boobu tamit dafa financé ADID ci wàllu meew mi ci wàllu environnement am na yeneen programme yu bëri nga xam ne jàppale nañ ADID pour que mu mun a atteindre objectif bi mu visé woon. alors ADID loolu kon ñi ci dugal seen loxo ay actionnaire lañ ci ndax ñoom itam bu boobaa day am bénéfice wala daf ko ñëw rek sampal ko pour département Linguère xaaruñ ci dara ña ko sampoon ni déedéet xam nga partenaire du doon actionnaire partenaire day ñëw mu fekk nga yore benn programme mu jàppale la financement pour nga mën a exécuter sa programme donc partenaire loolu la mais du pour actionnaire mais ADID aussi nekkul kuréel bi nga xamante ne dafay liggéey pour am bénéfice lépp lu mu liggéey daf koy delloo ci askan bi donc loolu moo tax liggéey activité yi muy def lu mel ne ay rajo communautaire wala ay unité de transformation laitière wala former ay nit ñu doon ay auxiliaire wala ñu doon ay formateur donc loolu doo ko def pour am ci financement loolu da nga koy def pour jàppale ci fànn bi nga xamante ne mbir mi mu ngi ciy yëngatu. alors naka nga def ba mu nekk say yoxo nii. man li ma def mooy lu jëkk mooy da ngay bokk ci benn section boo bokk ci benn section xam nga kuréel dafay mel ni tool bu ñu la joxee waar maanaam nga béy sa waar bu ëllëgee nag ñaar mën na am xam nga ADID nekkul comme ay genre politique affaire yooyu kuréel association développement la ci waar yi ñu lay jox nga koy def respecter sa liggéey ci loolu la ñuy xool rek bu amee ñu dem ba xaw a mage nga xam ne ñoom léegi puus nañu ba tollu benn jëmmi jamono dañuy xëcc ay ndaw ñëw remplacer mag ñooñu gën a encadrer ndaw yooyu man ci ndaw yi laa bokkoon ma ñëw ñu may def loo may def ñu may yónni may dem may jàng ci ñooñu ba ñu am benn assemblée générale ñu ne ma nag léegi jàpp nañ ne yow war nga mën a remplacer président ADID moom mu dem noppalu parce que amul salaire boo ci nekkee da ngay volontariat la am na benn jëmmi jamono bi nga xamante ne boo ci tolloo si jot wala sa yaram dootu la mën a may nga jiite ko su boobaa nag nit ñi bu ñu toogee def seen assemblée générale ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay membres fondateurs mooy wala kilifa yi fa nekk dañu xalaat ne daal kii daal war na mën a nekk président ñu jël la jiital la kuréel gi. alors loolu sa xalaat la sa àdduna nekk ba dem ADID wala kañ la mbir mi feeñu ba nga ne wax dëgg yàlla ADID mi kan ni mi doxalee ñor na ma naa ci def ay jéego sax ba jiitu ko yaakaar ne boo ko jiitee da nga ci mën a def dara. man mën naa ne dama juddu rek yàlla binde ma ni ma binde pour ma nekk nitu kuréel parce que xam nga ku juddoo Jolof surtout wi du Cengóoli sàmm rek nga mën a doon mais ci liñ ma nettali xëy na ñi doon sàmm ñi doon teel a bàyyi sellu yi ci laa bokk doon na teel a ñibbi moom léegi nag loolu moo tax xam nga pël aussi bu doom ji buy jàngale ki gën a tré di lay gën a jël jàngal ko ni comme kii nanguwul sàmm na dem jàngi ma dem jàngi tuuti ñëwaat bi ma ñëwaatee nag ci kër gi fekk ADID commencé ay programme alphabétisation mais avant may ñëw sax ci ADID liggéey naa ci projet sénégalu allemand mais fépp ci goxu ADID bi la mais maa ngi nekk membre ADID di liggéey ci beneen projet bi projet boobu jeexee nag ADID di former ay formateurs sur le module pastoralisme boobu lañ ma copté indi ma formé ma pour ma nekk formateur sur le module pastoralisme bi ma nekkee ci module boobu nag ci laa gën a yéewe ko nag pour que des ci mbiru organisation yi bi ma nekkee formateur nag ñaari at ñetti at léegi nag ñi jiite woon ADID
jël ma nag ñu ne ma léegi kii dañ ko yóbbu mu bokk ci conseil d'administration bu FONGS xam nga kon boobu ñu ngi may tabax adit kuréel yi noonu la ñuy liggéey dañuy tabax foo xamante ne ñoom gan daan parce que wii di Cungoli nga dëkk même fekkee ne projet bi mi ngi ci département bu Linguère bi tamit nan nga jokkalanteeg ñooñu lay wala dafa am ñoo xam ne ñoo la ci xam ba dugal la ci non c'est-à-dire ñoo ñëpp ci département Linguère lañ dëkk man maa ngi dëkk Wiidu benn section la Amali benn section la Tessékéré benn section la Mawlu benn section la Yaya benn section la section yooyu ñoom ñooy daje doon comité directeur tànn ci bureau ñooñu nag ñëpp dañuy xamante bu fekkente ne gis nañ benn personne ressource comme yow te ñu gis ne daamkat mu ngi Mbuur la xale buy dafa yëngatu kooku war nañ ci xëcc ñëw boole ko ci yëf yi moom tamit mu bokk ci donc loolu la boo ñëwee nag bokk ci dañ lay tette dañ lay gunge dañ lay jox ay mission ñu encadré la ëllëg ci biir nag boo ñoree nag ñu daal di jàpp ne nag kii war na mën a jiitu na jiitu. alors ndax tey da ngay jàpp ne kon mission bi nga xam ne bi yow doon nga ko doxal ak la nga ca séntu woon tey mën nañu wax mission accomplie doxal nga li nga bëggoon doxal. maa ngi koy doxal mais des na ndaxte kuréel li koy yëkkati mooy saafara soxlay membre yi. mais ñu ngi saafara soxla yi mais ba léegi des na parce que boo xoolee man avant may nekk président ADID réalisation amoon na man tamit bi ma ñëwee maa ngi def ay réalisation kuréel nag noonu la amoon nañu magasin aliment de bétail amoon nañu rajo communautaire amoon nañu unité de transformation laitière amoon nañu ay auxiliaire man tamit bu ma ñëwee ci yooyu rek laay continuer créé naa beneen magasin créé naa yeneen rajo yokk nañu unité de transformation yi mais ba léegi des na parce que am na section yi nga xamante ne ba léegi bëgg nañ fa def dara ba léegi defaguñ fa dara donc am na fu bu. loolu lan moo ko waral ñàkk ay moyens. ñàkk ay moyens donc parce que moyen pour nga def ay investissement foog nga am benn partenaire bu la jàppale pour nga def ay investissement loolu boo gisee tey ñu ne woon dañuy jàppale càmm gi xam nga càmm li ci gën a am solo ci produit élevage mooy meew mi ak yàpp bi mais ñun. li ñu gënoon a jàpp mooy yëngatu ci filière laitière bi mais tey boo xoolee ci département de Linguère foofu la bassin laitier bi nekk bëgg nañu def centre collecte yu bëri pour collecter meew mi indi ko transformer ko indi ko ci jox ko ci dëkk yu mag ki jox ko consommateurs yi mais ba léegi mënuñu ko def parce que amuñu moyens yi. mais lu tax est-ce que kon doo yaakaar ne président Sam Mamadou Sow ñi nga xam ne ñoom ñooy partenaires yi dañu leen a gëmatut ci seen doxalin ADID moo tax xëy na ni ñu waroon a ñëw dëgg-dëgg ñëwuñ ko lu tax mënu leen convaincre dem waxtaan ak ñoom. nekkul ne ñàkk gëm xam nga partenaire du xëy ñëw partenaire li koy indi mooy moom dafay ñëw def diagnostic ñëw xool lan la war a jàpp lan la war a jàppale naka la war a jàppale. donc loolu ba léegi mu ngi am mais ak partenaire ak lépp lu mu la mën a jàppale du tax nga mën a doyal li nga bëgg a def parce que mu ngi mel ne rek nga jël tey état xam nga état li ñuy def yëpp état bi lañ koy defal parce que lépp looy def ci biir réew état nga koy defal mais ba léegi am na li mu bëgg a def mu ngi koy def pareegul asuma nag yow mi nga xamante ne benn organisation bu ndaw nga kon yow ni ngay doxee day doon doxin bu yeex parce que il faut nga wut partenaire boo amee partenaire nga jéem a xool fan nga koy yóbbu loolu mooy tax rek mbir yi yeex mais nekkul ne il faut loo xëy rek benn bés li nga bëgg a def yëpp nga def ko non non da ngay am benn partenaire ngeen def lii ëllëg si biir nga wutaat beneen partenaire ngeen def lii aussi mën nga am benn partenaire fekk yow partenaire bi moom li mu am comme objectif yow du loolu nga yëngatu loolu mën na tax yow partenaire ñëw sax fekk yow du ngeen mën a liggéey. parce que ça arrive oui ça arrive parce que partenaire bu ñëwee mu ne la man tey ADID bu amoon tey benn partenaire bu ko ne man damay yëngu ci mbéyum gerte xam nga pour ñu liggéey dafay jafe parce que ADID xam-xamam mu ngi gën a jëm ci wàllu élevage wàllu càmm gi kon boo amee tey benn partenaire bu ne man damay def usine bu yëngu ci wàllu xolli gerte wala mbéyum gerte kon yow pour nga liggéey ak moom dina doon lu jafe parce que bokku leen jëmukaay loolu mooy tax yenn saa yi nga gis benn partenaire mu ñëw bi agsi si yow mu xool li ngay def mu gis ne lii de baax na mais bu sañoon moom dafay seeti beneen organisation. te yéen mënu leen ko yaatal parce que objectif bi ngeen amoon mooy dimbale wàllu càmm gi rek. nekkul wàllu càmm rek wàllu mbéy am na si mais loo gis dafa am ku la ci gën a aay ADID nekkul moom kese moo nekk dans le département de Linguère mais dafa bokk ci kuréel yi nga xamante ne ñoom ñooy gën a yëngu ci wàllu càmm gi donc bu amee benn partenaire bu ñëw te jëmul trop ci càmm gi
mën naa ne mën na liggéey ak moom mais la doon gën moom mooy mu orienté ko ci benn organisation boo ko gën a xarañ ci wàllu mbéy lu mel ne nga am benn cell COP nga xamante ne moom dafa yënguti rek ci wàllu mbéy boobaa mën nga ko orienté mu dem liggéey ak moom te du tee résultat yëpp da ngeen koy séddoo parce que mbéy mi ak càmm gi benn link la boo amee lii man ma am lii dañ koy boole rek mu doon développement intégré et durable. alors li seen objectif ci liggéey tamit gis nañu ngeen samp ci ay rajo Ferlo moom xam naa ne peut-être fi nga ko fekk sax mais rajo Pinal FM tamit loolu tamit lan la ci ADID jublu. li tax ADID jublu ko communication dafa am solo. organisation la koy doxal communication def cee bokk. parce que bu fekkente ne ay nit dañoo war a booloo waxtaan. def réunion pour nga dajale ñëpp jox leen benn information dafay doon lu jafe mais loolu pour nga ñëw toog ci rajo wax ko ñëpp jot ko day doon lu yomb tey état bi mun na jël benn programme lu mel ne plan Sénégal émergent wala beneen affaire wala PIDC nga bëgg ko wasaare pour ñëpp jot ko donc loolu jaaree ko ci rajo moo gën a yomb ka def ay réunion mobilisation wala ay causerie wala ay par benn donc loolu moo tax ADID gis ne rajo lu am solo la pour waxtaan ak say membres donc outil boobu ñu ne nañ ko wut buñ ko wutee ñu ciy jàllale lépp luy xibaar yi nga xamante ne dafay jëm ci membres yi ñoom itamit communauté bi aussi tamit ñoom itamit bépp programme bu ñu bëgg a jàllale yëgle ñu jaarale ko ci rajo yi kon ka rajo dafa nekk benn outil bi nga xamante ne pour jokkalante dafa yomb loolu moo tax ñu amoon rajo Ferlo ñu toogaat ba yàgg ñu ni nag comme que rajo Ferlo doyul nañu wutaat yeneen rajo ñu commencé benn muy Pinal bi nekk Dooji ñu ngi mébét yeneen rajo nag pour département Linguère mais fintal ni teg nañ benn moom pour Dooji mais ci suñu mébét ñu ngi mébét yeneen pour département de Linguère parce que communication dafa am solo te élevage bii ñu nekk nii dafay mobilité maanaam nit ñi dañuy yëngatu tooguñu benn place ñu toogul benn place nag am lu mel ne rajo pour wax ak ñoom def di lu am solo loolu moo tax ñu gis ne ci développement rajo def ci am solo surtout rajo communautaire. xëy na président dana ñëw ci programme bi ndax sax fi mu toll nii demu leen ba changer programme bi parce que gis nañ ci ay émissions yoo xam ne yéen a ngi koy def mais bu ngeen demee bay ubbi yeneen rajo bu bees ndax président méwatu woon ne nga gënoon a dooleel Ferlo bi nga xam ne bi moo nekk ci daara mu gën a yaatu gën a wér département bi du mu gënoon ngeen ubbi yeneen rajo ba noppi wàcc benn muy soox. déedéet créer rajo dafa am solo parce que créer rajo communautaire bokkul ak rajo commercial. boo yokkoon rajo Ferlo donc da ngay yokk personnel bi donc loolu nag créer beneen rajo jël fa ñeneen nit ñu nekk ci gox boobu ñu ëmb rajo boobu gérer ko moo gën nga jël benn rajo gën ko yokk di yokk personnel bi loolu dafay créer ay nit pour nga tëggat leen ñoom itamit ñu xam lan mooy notion rajo lan mooy notion journalisme parce que boo ko defoon daara munoo am moyen pour jël ay nit ñëpp teg leen foofu ci benn gox mën na am de waa daara bokk ci rajo ba mais ñeneen du ñu jógee Dooji ñëw bokk si wala Wédi wala Carñi wala Thiel déedéet parce que yombul mais boo defee rajo bi Dooji tey boo demee comme ñi nekk tey Ferlo ñu nga Dooji te waa Dooji lañ fa la ñu juddoo fa lañ màggee nekk nañ ay journalisme ñii di def ay animation te ñu bokk waa Dooji kon loolu def mbir mu am solo loolu nag boo ko defee ci beneen gox it da nga fa créer yeneen nit te booy créer ay nit loolu dafa am solo trop que ci gox bi fu ci nekk lépp nëbbu woon nga feeñal ko parce que rajo communautaire foo ko samp rek da nga fa génn ay éléments yu mel ne comme Dame Dia. alors mais président tey jii bu ñu gisee programme bi nga xam ne moo am ci Ferlo FM ñu gis ne léegi animation am na fa yeneen am na fa xëy na lu ñu jàppoon mooy ngeen gën a dooleel comme càmm gi ngeen gën a dooleel émission yi nga xam ne mooy wax wàllu càmm ak yooyu mais programme bi ni ngeen ko yaatalee nii ndax da ngeen gis ne askan wi ñoo ko soxla nii wala da ngeen yaakaar ne environnement bi ngeen ko def lii mënu cee ñàkk. waaw xam nga rajo Dame foo ko samp ñaar am na public bi lay xëcc benn boor yow ngay xëcc rajo bi public bi benn boor ci sa objectif li taxoon teg foofu rajo bi des fois nag public bi ëpp la doole nga jëm ci seen soxla des fois nga ëpp ko doole jëme ko ci sa objectif loolu rajo communautaire yi dañ ci bari trop léegi parce que boo ñëwee ci rajo souvent da ngay bëgg ci wax ci càmm gi wax ci environnement wax ci santé wax ci leneen ak leneen mais souvent ña cay déposer pour am activité la leen di gënal mooy ay émission animation ay mbalax ay yu mel noonu mais loolu nag def di lu jafe te parce que nit tamit mënul xëy rek
dugg ci émission thématique di ci wax il faut mu nekk animateur di animer di def lépp bu yàggee nag dina ñor bu ñoree nag ci nga koy commencer orienter pour que mu lay defal ay émission thématique mais rajo communauté bi souvent fi nga installer rajo bi da nga fekk mu am benn jikko boobu dafay xëcc rajo bi di xëcc ñaar yi dañuy xëccante loolu nag yow mi installer rajo bi da ngay viser ne man ñii naa leen bàyyi ba animateurs yi ñor mun a changer di def émission thématique su boobaa ñuy jàllale émission thématique yi parce que rajo boo ko defee il faut nga produire personnel bi nga tabax leen ba ñu ñor nga doog leen pousse yi ñu def pour rajo bi jëm. alors mais président est-ce que tamit xëy na laaj bi comme yaay président directeur général ADID moom Ferlo FM ak rajo yëpp ci la ëmbaale alors tey jii ndax gisoo ne tamit communes yi nga xam ne ñoom ñoo ca nekk waruñu gën a mën a jiw seen loxo parce que gis nañ yeneen publicité yoo xam ne xëy na sax du bëri lool ci département bi publicité ñuy dégg Ndakaaru moo fay am léegi mais lu tax communes yi bañ ci jiw seen loxo wala da ngeen a mënta ànd liggéey bi. en tout cas communes yi nekk ci biir département de Linguère li ma gis amul benn commune bu am xaar ma yàlla ak rajo Ferlo wala rajo Pinal mais ça veut dire que nag il faut ngeen bàyyi xel ne collectivités locales yi bariwuñu moyen trop pour mun a jàppale rajo yi man li ma gis akus néew tey bu rajo Ferlo jógoon dem ci benn commune bu fa laajee dara dinañ ko jox. wala peut-être programme bi rajo bi def moo leen intéressé wala dañ cee mën a gisut seen bopp. man di li ma gis boo programme bi intéressé la leen parce que boo jëlee communes yu bëri maires yi souvent dañuy ñëw. Samba Galaaje wala keneen invité leen ñu wax seeni soxla wala ñu déglu rajo bi bu ñuy dégloo ci benn émission woote naan émission bi lii neex na wala lii mel na ni wala melu na li man gis naa ne gisuma benn xaar ma yàlla daal diggante communes yi ak rajo communautaire yi man wax dëgg yàlla gisuma li ma gis kay mooy wax nga ko léegi mooy ADID maanaam organisation bi installé rajo yi maanaam wala bi installé ñaari rajo yi may wax des fois buy natt dina gis ne animation bi moo ëpp émission thématique yi mu soxla woon loolu ci nattukaay chaque fois bu ñu nattee dañuy gis ne daal ba léegi li ñu soxla woon ci émission thématique des na animation bi daal moo ëpp donc loolu moom ADID mbir la bi nga xamante ne constaté na ko pour que animateurs yi di def émission thématique loolu moo wax dëgg yàlla lu ñuy xaar la ci animateurs yi. alors kon mën nañu wax ne bilan bi nga def yaa ngi koy rafetlu bu fekkee ne am na loo xam ne lii des na ci tamit xëy na da nga ko bamtuwaat lan la bu fekkee ne tamit assemblée générale yéen a ngi koy waaj boobaati lan la cay sa Mamadou Sow yi taxawaatee. xam nga organisation association yi bilan bi mooy di wut ay partenaires di def ay investissement di former ay nit loolu mooy tax ëllëg si biir yow mi fa nekk boo demee nga mën a jël kuréel gi teg ko ci yeneen loxo yu set. comme ni ñu koy waxee rek li gën a bon ci àddina daal mujjee puso mu réer sa loxo parce que man nekkul ne man maay premier président ADID nekkul ne man maay deuxième nekkul ne man maay troisième man maay quatrième président ADID kon man sama xalaat yépp mooy mani tamit bu ma si nekkee ba di bàyyi ADID ci beneen loxo na ADID fekk mu gën a am yaatuwaay fekk mu gën a am ay investissement fekk mu gën a am ay personnel yu dëgër yu mun a gérer ay kuréel. loolu bay war wala da ngay nekkaat beneen mandat da nga koy laajaat. loolu ñun souvent association yi duñu defee noonu. donc lépp dafay ñëw ci biir waxtaan yi. parce que loolu ci bilan yi ñuy def ci nit ñi li ñuy évaluer ci la ñuy gis ne kii war na continuer wala kii war na bay keneen jël. donc loolu association noonu la ñuy fonctionner. alors mais président du nga ma ay magasin yoo xam ne da ngeen ci daal di fa ripaas ak loolu fan la toll mi ngi am ba tey wala. mu ngi am ba tey. alors mi ngi am ba tey xëy na yenn ci sàmm yi moom xëy na laaj bi ñoom laa koy beral ndax ñoom jàpp nañ ne léeg-léeg ripaas bi nga xam ne dafay am bu dee ba joxe gi am léeg-léeg xëy na sax bu mbir ma xawee yaatu lool da nga ko yëgal gaay say gaay rek ci sàmm yi rek bañ ko yaatal pour sàmm yëpp yëg ko comme intéressé wu nga ñëw. non ADID melul noonu ADID buy jaay aliment bépp éleveur boo ñëwee da ngay jënd même prix ka nga nekk membre ADID ka nga ñàkk nekk amul xaar ma yàlla amul xaj ak seen mais li am kay mooy li muy am comme aliment de bétail munul doy pour sàmm yëpp donc loolu ADID munul am lu ko doyal loolu moo tax boo xoolee sax am na nguur gi sax mu ngi joxe aliment de bétail donc loolu mën na doy mën na ñàkk doy mais amul nga bokk ADID jënd wala nga ñàkk bokk amul en tout cas magasin bi bu ubbee boo fa romboon sax nga jógee Kilikoro boo ñëwee boo laajee saako lu mu jar dañ leen na saako daal lii lay jar nga jënd comme ñëpp. donc ndax yaa ngi ko yëgal sa gars yi yëgal ko ñëpp ne ripaas am na ku soxla ñëwal.
non loolu kay amul boo ko yëgaleeg boo ko yëgalul ripaas moom bu amee rek ñëpp a ko yëg mais bu amee dañ ko yëgle parce que souvent aliment buy am day nekk période bi mu war a am donc day nekk wala mu nekk benn gox bu mu war a am donc parce que aliment souvent léegi xont nature càmm gi la bu waxtu bi jotee rek nit ñi dañuy laajte donc bu ñu laajtee nag fuñ koy jaayee lañ koy gën a séentoo donc même boo yëgalul nit ki bu magasin ubbee rek xam nga magasin doo ko def ci biir kër doo ko def ci biir dëkk souvent yaa ngi koy def ci dëkk yi am forage donc ku ñëw rek day xam ne mu ngi mel ne comme boutique xam nga boutique bu tijjee rek boo fa rombee da nga xam ne boutique bu tijji na donc boo ñëwee rek da nga xam ne fii dañuy jaay aliment de bétail donc boo fa ñëwee doo fa gis leneen lu ñuy jaay lu dul aliment de bétail boo laajee ñu wax la prix bi nga jënd. d'accord mbokk yi may fàttali yéen a ngi déglu seen émission pencum Jolof ñu ànd ceeg Samba Mamadou Sow président ADIT nekk tamit conseil municipal ci commune bu Tessékéré mais président lan moo dugg ci wàllu politique. man sama dugg politique nekkul lu bees man maa ngi dugg politique 98 ñun xale yi nekkoon wiidu ci ngóoli ñun ñoo njëkk dalal Djiboka wiidu je me rappelle très bien man bi muy ñëw wiidu jour bi muy ñëw wiidu mën naa wax ne man maa tax mu wàcc wiidu. yow sa bopp lu tax. waaw ki ma mën a seede mooy Fatou Sele ak Mansour Ndiaye parce que jour bi muy dem wiidu boobu man maa ngi jógee Saint-Louis ma ne naa dem pour tase ak Djiboka maa ngi tase moom fu ñu naan Bouteyni bi ñu jógee Bouteyni ba nga war a jaar wiidu pour continuer dem Tessékéré boobu Djiboka mu ngi bëggoon jaar Tessékéré dem Labgar. léegi nag bi ma ñëwee ci réunion bi fekk man xamoon naa Farsele bokkoon nañ ci ay programme d'alphabétisation bi ñu ñëwee ñu nuyante ñuy waxtaan ma ne nag ñun tamit dañoo bëgg Djiboka mu jaar wiidu ñu ne nag Djibo dafa continuer pour dem Labgar ma waxtaan ak Farsele ak Mansour ñu ne nañ fexe rek def benn escale wiidu bi ñu ñëwee ñun xale yi fa nekkoon muy man muy Amadou Sofel muy Sofel Seen muy Demba Sama Dala ñu ne nag nañ fexe Djiboka wàcc ñu wàccee Djiboka wiidu ñu def waxtaan bu am solo léegi nag Djibo daal di continuer dem Tessékéré fanaani Labgar bi mu continuer demee nag ñu ni tamit ñu ne léegi nañu def suñuy cellule parce que boobu IRD da ngay monter say cellule ñu daal di commencer monter cellule man maa njëkk monter cellule Amadou Sofel tegu ci Sofel Seen tegu ci Demba Samba Dala tegu ci lii mooy création IRD ci wiidu ñu nekk si nag ba élection locale ñëw ñu dem man la ñu njëkk booba parti socialiste dafa nekkoon foofu mu am doole parce que boobu nit ñi xamuñu loon lu mooy parti socialiste te parti socialiste boobu lañ ko doon wax zéro faute boobu lañ commencé indi beneen parti ci biir communauté rurale bu Tessékéré mu nekk mbir mu tàng trop ñu ne nag Djiboka ñëw na mu ngi ànd ak ay xale yi ay célibataire wala jigéen yi amul jëkkër parce que boobu sax je me rappelle très bien amaguma soxna ñu ne nag Djibo daal ñëw na mu ngi ànd ak xale yu amul kii ay célibataire ay samba boy mu ngi yàq dëkk bi léegi nag bi ñu demee nag bay def ay conseiller communauté rurale xale yi nag ñu ne leen war nañ tànn benn conseil léegi nag ñu ne dañ may tànn pour ma nekkal leen ci biir communauté rurale bu Tessékéré depuis 98 man maa nekkoon xale bu njëkk a nekk ci communauté rurale bi nekk conseiller man maa jiite woon commission jeunesse éducation culture et loisir kon donc sama dugg politique beesul. alors xam naa dañ koy tënk tax waxtu yi dañuy daw président Samba Mamadou Sow mais gannaaw loolu ci élection locale 2014 xëy na la ñu bëgg a def benn taxawu seetlu boobu lay URD bi nga xam ne bi ci nga nekkoon te ku ne xam ne taxawaay bi nga xam ne amoon nga ko ci wetu Bàcc Galel alors dem nañ ba ci mujj gi nga bëgg a samp sa ndënd d'ailleurs tax bëgg woon a samp sa ndënd mais ay yenn sa ay naataango ñoo ne la na nga samp sa ndënd parce que jamono joojale ñu ngi doon junj ko jàngul munoo nekk maire alors nga joxe sa accord ne da ngay samp sa ndënd pour xëccoo pour nekk maire mais mujj gi nga demaat ba si nga delluwaat gannaaw loolu lañ comprendre. bi ñuy dem ci élection yi Bàcc xam nga APR la nekkoon ñoom bi ñu nekkee APR ñu bëgg a def seen liste ñun IRD ak waa PDS ñu bëgg a def suñu liste man maa naroon a nekk mandataire bi man ak Goriba moo yore woon arrondissement bi ci wàllu politique bi ma buggee nekk mandataire waa APR di bëgg xuloo fële léegi nag bi ñu xulooyee Bàcc mënul woon déggoo ak ñoom bi Bàcc mënul ñàkk a déggoo ak ñoom léegi nag mu génn foofu bi mu génnee la ñëw si man ñu waxtaan li ma lay firndeel ne man xalaatuma woon samp ndënd boobu bi mu ñëwee nag dañoo waxtaan
mu ne ma dañoo bëgg bokk ci liste bi ma nekk nag léegi liste bi de ñun dañoo bëgg def suñu liste mu ne ma man lenn laa soxla mu ne ma man dama bëgg amaat beneen mandat man tamit ma ne ko loolu boo ko bëggee dafay am benn condition ñu def suñu liste nga bokk ci liste bi ñu def campagne bu am solo mu ne d'accord na à 100% ma nekk nag léegi man tamit gannaaw d'accord nga bay seen parti ñëw ànd ak man dinañ la def candidat pour nga nekk maire. alors mais boobaa Sidel Sow mi nga xam ne mi moom nga àndoon mi nga sa wet ak Thilal ñoom ñëpp boobaa ñoom taxawaay bi nga xam ne bi amoon nañ ko sa wet ndax ñoom nangu woon nañ nga dem ànd ak ki nga xam ne mooy Bathie Galle. déedéet boobu man maa ngi IRD bi ñu gagné élection présidentielle Bathie moom moo demaat démissionné dugg APR. mais xëy na bi li may wax kay mooy préciser naa ko sama question bi laata may commencé nee naa booba ñu ngi junj ne xëy na ku jàngul mënoo nekk maire xëy na ñu yaakaar ne yow te le candidat le mieux placé. ñun loolu biñ koy def en tout cas xam nga booy visé xam nga ñun bi ñu nekkee ci politique bi man sama gis-gis xam nga man bu élection ñëwee yenn saa yi sama vision daal mooy nekk gagné élection. des fois gagné élection loolu moo tax bi Bathie di ñëw ñun jàppuñu dara lu mooy gagné élection parce que boobu ñoom Sidel jàpp nañ ne comme que léegi Macky moo jiite réew mi ñëpp nekk nañ APR bii yoon moom dinañu gagné élection bi. léegi nag man sama vision mooy naa def tout rek ba gagnéwaat élection bi ak parti bi ma nekk. kon bu amee ku jóge APR bëgg ñëw bu ma toggee benn condition te man ma xam ne condition bi bu ma ko nangoo danaa gagné élection damay d'accord. mooy nekkoon ban condition. mooy nekkoon condition bi moo ne woon Bathie ma ne man bu ma àndee ak yéen dama bëgg ngeen def ma candidat pour ma nekk maire ma nekk d'accord naa pour nga ànd ak ñun bu ñu paree dinañ la def candidat pour nga nekk maire. xam nga nit boo joxee sa accord booy d'accord ak nit da ngeen di d'accord ci lu leer. loolu moo tax bi ñu demee nag ba nekk ci biir élection yi ñuy wax ne waaw ku jàngul nangam mais fokk man xalaatuma danaa def candidat parce que boobu man joxe naa sama accord Bathie joxe na accord am man danaa ànd ak yéen danaa def campagne à 100%. ñi nga àndoon nag yëg nañ li ngeen doon waxtaanee accord boobu. bien sûr ay réunion la waxtaanu biir néeg mën na am mais am na waxtaan yoo xamante ne du doon waxtaanu biir néeg dañoo waxtaan ak Bathie ñu ne léegi jóge nga APR ñëw nga yaa ngi ànd ak ñun mais ñun li ñu bëgg mooy gagner élection mu ne man danaa def tout pour ñu gagner élection bi mais man tamit li mu bëgg mooy bu ñu gagner élection man ma nekk candidat ñu d'accord ñu dem bi ñu demee ñu gagner élection bu ñu gagner nag waruñu koo wor ne comme que gagner nañu rek nañu changer discours donc loolu ñàkk orma la loolu ñàkk nite la nit ki bu ngeen signé daal benn accord demal rek ba jeex ci li nga signé man ci ñu bëri sax nee nañ ne kii de dafa tàppet kii de nangam mais xamuñu. dama lay wax li nga xam ne moom la ñu wax dañ ne xëy na Bathie Galle da la jënd parce que dafa dem xëy na mu waxtaane yow mboxum la ci suuf moo tax ma lay leeral ndax est-ce que li nga doon waxtaanee noonu ñun yëg nañ ko ndax nekkutoon doo leen waxtaan biir nag doon ko def si yéen ñaar. waxtaan du amul waxtaanu biir nekk waxtaanu penc la woon parce que nit bu ngeen demee ba signé benn accord yow da ngay respecter say engagement mooy cahier de charge ñun nag suñu cahier de charge mu ngi nekkoon alors que nañ dem élection Bathie sax bi ñuy négocier ak moom ba mu yàgg góor yi moo ne ma léegi pour mu leer moom Bathie am confiance te ngeen ko bàyyi mu nekk mandataire ñu ne d'accord ñu nekk boo ko bàyyee mu nekk mandataire dossier bi nag yow yaa koy confectionné dossier bi maa ko liggéey sama loxo fekk moom moo nekk mandataire kon loolu ñun li ñu visé mooy gagner élection léegi nag ñun objectif bu mooy lañ amee moom li mu soxla mooy na nekk maire léegi nag ci loolu lañ d'accord parce que boobu bëgguñu woon perte élection bi il faut ñun ñu gagner élection léegi nag pour ñu gagner élection moom ñëw na ànd ak dooleem ñun nag d'accord nañ ak moom d'accord na ak ñun dinañ ànd gagner élection mais bu ñu gagner élection ba pare est-ce que di ngeen d'accord ma nekk candidat ñu ne ko waaw kon bu ñu gagner élection nag waratul am xel ñaar ne moom mooy nekk candidat. alors kon mbir mi du tapet wala du ragal wala du lenn loo xam ne lii amoon na ci mais président tey jii bu ñu waxee dañuy jàpp ne xëy na buru département bu Linguère en tout cas ci commune bu Tessékéré bokk nga ci ñi njëkk gëm APR wala sax xëy na ñu ko fi njëkk indi ba pare yaa ngi woon ci URD comme ni nga xam ne moom nga ko waxee woon gëm gu nga xam ne gëmoon nga ko URD d'abord dañuy wax lan moo la ci génne parce que génn nga ci dem ci APR taxawaay ko fruuti muy dem. li ma génne woon URD ci ay investissement la xam nga man nee naa la ñun ñoo indi URD ci biir commune bu Tessékéré Farcelle moomu mën a seede loolu ak Mansour Ndiaye ñu dem si loolu ba yàgg ñu defar parti bi ay instance ñu def ay responsable politique affaire yooyu bi loolu amee mu am benn élection fàtte naa élection
bi ñuy defaat liste bi ñu ne man waruma bokk ci ñi war a nekk conseiller. Mbaaru 2009 ca coow loola. voilà 2009 la je me rappelle très 2009 la. parce que am na benn bés ma ci waxtaan Aboubacry Sow. bu lool. voilà mu doon coow lu rëy ma ne nag man danaa nekk conseiller ñu ne ma doo nekk conseiller loolu nag coow li na kur fekk Macky tamit mu ngi waaj a génn gouvernement. léegi nag ci laa démissionné ma ne leen man de démissionné naa IRD mais li wér te wóor mooy danaa nekk conseiller dana am ñeneen ñu nekk conseiller. boobu laa jóge foofu aussi ni ma ñëkkee woon créer IRD ci biir commune bu Tessékéré biir département Linguère ci noonu laa bokkee aussi ñi njëkk créer APR ci biir département bu Linguère. waaw parce que décembre 2008 man ak Oumar Abbas Sow bu Labgar fekk ñu ngi Ranch Dolly ci lañ dégg Macky ñu ñaan dañu waaj génn gouvernement bi ñu doon promenade ñu ne nag Macky nag bu génnee nañ dem ànd ak moom 5 janvier 2009 laa toog ak Macky man la Aliou Dembourou Oumar Abbas ak Samba Ndiobé 5 janvier 2009 ñu waxtaan ak moom ma ne nag man bu ma ñibbee man danaa fexe jour boobu Macky def ñu ne man de amaguma récépissé ku bëgg bokk nag ci parti bi da ngay fexe dem waxtaan parti ya fa nekk nga bokk ci liste yi nga nekkal fa APR man ma dem bi ma ñibbee damaa waxtaan ak parti ya fa nekkoon bi ma waxtaanee ak ñoom ñu defar suñu liste en tout cas département Linguère man maa fa ëpp woon ay conseillers ci biir APR parce que boobu ñun ñoo gagné woon Wiidu ñun ñoo gagné Amali en tout cas IRD ak PDS ñu ngi gagné woon daal Tessékéré ñu réewame daal lu tuuti lañ ma roowee. léegi nag bi loolu amee man ci sama bopp ñaari mbir am na benn bi mooy am na jafe-jafe mooy bi ñuy invité Macky pour mu ñëw Wiidu parce que dañoo waroon a invité Macky pour mu ñëw comme que communauté rurale bu Tessékéré moom moo jiitu woon ci li mu amoon ci biir APR ñu ne kon Macky buy ñëw na ñëw Tessékéré na ñëw Wiidu léegi nag boobu avant loolu fekk Ciilal démissionné gul Ciidel démissionné duggagul APR Ciilal nag di démissionné pour dem APR Ciilal bi muy démissionné mu waxtaan ak Ciidel ñu ne ñoom dañuy dem pour Macky Sall recevoir leen ñu ne ma dangay kaay pour ànd ak ma ñun ma ne leen déedéet man déjà APR la li ma bëgg kay mooy bu ngeen di dem conseillers yi nga xamante ne am naa leen fii ak chef de village yi nga xamante ne ñu ngi ànd ak man ngeen ànd ak ñoom boobu fekk waxtaan naa ak staff bi nekkoon ci wetu Macky ma ne leen nañu recevoir yi doon def campagne bi ñu ne ñu affaire bi dafa xat ñu dem nag ba yàgg ñuy waaj a recevoir Ciidel ak Ciilal ma ne est-ce que ñoom du ñu yóbbaale chef de village yi ak conseil yi nga xamante ne man amoon naa leen ñu ne affaire bi daal xat na finalement Ciilal ak Ciidel dem ñu recevoir leen ñu daal di rallier dugg ci biir parti bi ñu dellu see nag. kon Ciidel yow yaa ko indi ci biir parti bi. déedéet indiwuma ko. en tout cas fi mu jaar ba dem bi gisuma ki bi muy dem tàgguwuma Ciilal bi muy dem tàggu na ma mais Ciidel en tout cas bi muy dem fekk na yoon bi nooy na. d'accord mais en tout cas mën nañu wax ne xëy na moom APR yéen a ko fa dugal yéen ñooñu. bien sûr man daal département de Linguère commune Tessékéré maa fa njëkk indi APR. mais président nan nga fa mën a indi APR ba noppi ñu mel ni ne da ngaa xaw a wàccaan mbir mu sedd APR nga mel ni ko xaw a nekkaat ci IRD tuuti. bien sûr damaa nekkaat IRD. xam nga jour bi nga xamante ni Macky Sall mu ngi jóge pour ñëw Wiidu jour boobu am naa jafe-jafe ak ñi nga xamante ne ñoo doon organiser meeting bi fan yooyu muy Ciilal ak Ciidel parce que ci ni mu ñëwee ne man dama waxoon ne ñi njëkkoon a nekk APR te nekk fa ay conseillers wala ay chef de village te ñoom ñoo doon financer parti bi ñuy dem élection am na ku nga xamante ne ku mel ne Fadal Sow boobu génne na 1 million bi ñuy jëli ay éleveurs yu màngoon dem Koungheul def na 1 million pour ñu louer ay oto ma ne leen ñi nga xamante ne ñoo fondé parti bi bu ñuy def tertu Macky di ñëw fii ñooñu dañ leen a war a recevoir ñu waxtaan ak ñoom ñu ne daal affaire bi daal meeting bi day am ba pare. léegi nag ma ne leen man de bu loolu amee affaire bi du ma neex wala man bu loolu amee man damay génn ci parti bi léegi nag ñoom ñu profité ci loolu bi ñuy profité ci loolu nag ma ne nag ak lu mën di xew man il faut rek ma fexe accueillir Macky pour mu ñëw Wiidu jour bi Macky ñëwee expliqué naa leen cas bi man wax naa Samba Ndiobène jour boobu meeting bi ni mu demee bu ñu changé wul lii fi nekk nii man affaire bi man danaa génn ci parti bi parce que li ngeen ma defee nii da ngeen a wàññ sama loxo mu ne après loolu dinañ ko régler mais laata ñu koy régler fekk Macky génn dëkk bi de xaw ma yëg na loolu wala yëgul en tout cas man amoon naa lu ma naqari trop léegi nag bi loolu amee. te kan moo la ko tegoon naqar woowu Ciidel Sow ñoom. waaw
léegi nag bi loolu amee jiboo woonam def ma woo baxaw faal la yónni baxaw woom mu ne ma yow jiboo def laa soxla ma ne ko waaw ma ñëw fekk ko Linguère Saalam mu ne ma Samb ñaar am na xam nga bëgg naa la ma ne ko dëgg la jiboo wax dëgg yàlla ku ma bëgg la léegi nag mu ne ma ci seen communauté rurale am ngeen fa jafe-jafe dem nga élection ak beneen parti gaa yi xam nañu li ngay peser man li ma lay ñaan comme que rek ndaw Jolof nga man ma nekk fii nekk Jolof nekk ministre ànd ak Ablaye Wade di liggéey ci gouvernement bi bu ma sañoon daal xale yi nekk fii ci Jolof yëpp dama leen di ñaan ngeen ñëw jàppale ma ci li may liggéey man tamit ndax moo ci am résultat ma ne ko loolu nga ma ñaan mu ne ma loolu laa la ma ne ko may naa la mu ne ma loolu yomb na di ma ne ko may naa la ko danga ma ñaan may naa la. kon loolu moo la indiwaat URD. waaw mu ne ma rek ma ne ko waaw mu ne ma est-ce que loolu ma ne ko may naa la léegi nag mu ne pour mu leer nag ma ne ko nañu organiser meeting ñu organiser waat beneen meeting. nga wane waat ne génn nga APR ñëwaat URD. léegi nag ma continuer nekk URD ba élection bi ñu doon wax léegi. alors nga génnewaat léegi njëkkee woon URD dem APR génnewaat APR ñëw URD génnewaat URD ñëwaat APR. oui mais loolu aventure ambiguë loolu. xam nga souvent politique buy jóg rek li ci ëpp li ci gën a bari ñun ñoo koy créer xam nga man comme ni ma duggaate tey APR ñu bari ñu ngi doon xaar est-ce que man duma dem indi beneen leader bu bees ñu bari ñu ngi ko doon xaar parce que IRD bi muy ñëw dafa fekk PS am doole trop kenn mënul indi dara ñu dem indi IRD APR bi muy ñëw boobu PDS ak IRD am nañu doole trop ma dem indi APR léegi nag noppi bi ma noppi woon ñu bari ñu ngi doon xalaat ne est-ce que Samba nekkul ne dafay waaj a togg beneen leader bu bees indiwaat ko ci biir commune bi wala ci biir département bi. mais deuxième fois bi nga ñëwaatee ci URD lan moo la génnewaat nag ci URD nga ne léegi nag APR ngay dem. voilà foofu laay jëm xam nga boo nekkee di yëngu ci wàllu développement loolu ñu bëri du man kese foo dem ci biir Sénégal ñiy yëngu ci wàllu développement muy kuréel yu ndaw yi wala kuréel yu mag yi ñooñu souvent lu ëpp duñ leen jox ndomb tànk ci politique. mën na nag ñoom fekk politique boo leen fekk ñoom ñoo yore politique ba di ko yëngal di ko doxal mais bu desee joxee baat ñeneen lañ koy jox parce que kuy def développement souvent yow ni ngay defee sa politique ak ñeneen ñi ni ñuy defee seen politique du doon benn. léegi nag bi ma defee tekkaaral lu yàgg ñu xaar nag Samba xëy na léegi mu indi beneen parti xëy na léegi mu def nangam parce que nit ñi ñu ngi jëf ci investiture législative ma ne nag fokk ma woon nit ñi ne indiwuma leneen. mais indiwu leneen président li ñu desee ci minute bëriwul mais tey jii ndax doo réccu ci koo xam ne kii yaa sos foofa APR xëy na tey boo fa nekkoon ba tey ñi nga xam ni tey mooy ministre mën nga koo doon directeur général yi nga xam ni ñu ngi leen fal fii yow mën nga koo doon nga béy ba mbir yëpp sotti daanaka ñu akimu lu bëri nga ñëwaat si ndax réccu woo ci sax ñëwaat gi ngolool nga ne yéex ngaa ñëw ci mbir mi. non ñun xam nga soo wax na la ko léegi ñuy yëngu ci wàllu développement ñun bariwul lu ñuy rëccu. mais xam nga boo ca desoon ba tey jii lu ne mën nga ko nekk département Linguère. mën naa ko nekk mën naa ko ñàkk nekk parce que am na ñu ma àndoon. ba léegi nekk guñ dara. xam nga booy dugg si mbir da ngay viser benn objectif. APR wala programme gouvernement Sénégal bii di gouvernement Macky Sall am na yu nga xamante ne bu ko deful woon ma mën cee teg sama bët pour vulgariser. kenn mënu ma dugalaat APR parce que boo jëlee tey plan Sénégal émergent jël programme PIDC yi xam nga loolu boo iñaanul ngay yëngu ci wàllu développement loolu boo gisee ko commencé loolu da nga ko war a appuyer pour que loolu mën a continuer jëm kanam. mais boo loolu nag boo fukkente ne gis nga loolu ba pare nga jël sofaan wa bëgg a créer leneen dafay fekkaat ne yow nekkatoo benn agent de développement. parce que les plan Sénégal émergent au PIDC. képp ku nga xamante ne dangaa nekk agent de développement nar a def politique da nga cee war a dugg pour vulgariser ko. surtout ci loolu la bëggoon ñoo xam naa ne xel ne da nga ciy ñëwaat parce que leader yi bëri nañ et puis ministres yi ñu ngi fii xëy na Samba Ndiobène nga gën a xamante parce que sa biiri kàddu ñu ñëpp ba tey sax ñi naan ndax invité nga leen sa meeting bi. xam nga lu ñuy wax ñi bokk teen ñoo lax su ay goj. li tax ma choisir maître Amadou Ka dafa am li nga xamante ne moom moo ko yore ci biir département bu Linguère moom moo responsable politique la moom moo jiite conseil départemental bu Linguère donc loolu dafa am activité yi nga xamante ne ñu ngi ci biir conseil département ñu war ko vulgariser ñu war ko wesaare war ko jàpp gën ko tasaare nit ñi xam ko
donc loolu sama rôle la man en tant que agent de développement kon bu fekkente ne ñëw naa gis nit ki moom la yore kooku war naa ñëw jàppale ko pour que loolu mu mën a gën a dox ci biir département de Linguère. est-ce que détournement d'objectif président parce que ADID bi nga xam ne moom nga jiite du politique wala xëy na politique autrement la koy defee. ADID kenn mënul changer objectif bi parce que man avant may nekk président ADID Cheikh Malick mi ma remplacé dafa nekkoon APR tey may premier adjoint maire bu Yang-Yang musul politique pour ADID musul def benn réunion politique ci siège ADID man xalaatuma. ñemewuma sax xalaat bu ma xëyee politique boo demoon tey bureau ADID wala rajo Ferlo période bi ma nekkee ci campagne politique boo leen laajee dañ lay naan président de kenn xamul kañ la fi géej. alors mais oto bi nga yóbbu gan wii ci Ngol du oto ADID. non loolu oto maître Ka la. oto maître Ka mi ngi ci mais beneen oto bi nga xam ne bii tamit moom ngeen yoranti ndax du oto ADID nga demee foofu. ADID amul oto bi nga xamante ne mun na dem wiidu pour politique. kon oto maître nga yóbbu woon. otoom yore naa otoom presque lu war a mot ay 21 jours. alors mais lan nga juboo ak moom ba sax xëy na ñu ne lu ëpp 200 millions xëy na nee na dana ko fexe ba dugal ko ci ADID bi ndax loolu loo d'accord ak moom la. non loolu bokkul ak politique xam nga nit ki booy juboo ak moom ci wàllu politique man li ma ko yóbbee woon pour ñu d'accord ci wàllu politique li ci gën a am solo mooy ci commune Tesakere njàng mi dafa xaw a sooxe googu nag ñu gis ne njàng ñaar la am na li nga xamante ne collectivité commune bi moo ko yore man en tant que conseiller bu ci laa bokk am na li nga xamante ne commune bu yorewu ko conseil département moo ko yore mais gis nañ ne commune bu Tesakere tey seen doom yi sa doom buy jàng tey buy def examen buy xalaata jàll rek yow yaa ngi xalaat sama doom ji bu jàllee fan laa ko jëmee soit maa ngi ko yóbbu Mbëlëxe wala maa ngi ko yóbbu Labgar wala maa ngi ko yóbbu Daara wala maa ngi ko yóbbu Richard Toll donc loolu tax na ñu bëri sawaratuñ ci njàng mi surtout ci njàng xale yu jigéen yi léegi nag ñu gis ne ñun comme que conseil département moom moo yore CM yi ñu ni tamit bu ñuy am CM nekkul ne maître Ka lu mu ñuy may daf ñuy jox suñu wàll département Linguère commune yu bëri am nañ ay CM kon commune pour Tesakere pour njàng mi dox fokk mu am CM nga xam ne nit ñi bu ñu jàllee danañ am fu ñu teg seen doom yi. donc loolu bokk na ci li nga xamante da nga ko waroon a joytu rek parce que boo ko joytoo loolu que nga ànd ak moom nii si turu ADID wala nga ñàkk ànd ak moom loolu ça n'a rien à voir parce que moom mooy président conseil départemental bu Linguère lu mu leen jox lu ne yoon moo ko def mu joxe ko non. non loolu li ma lay wax nii nekkul ne dama ko waxtaan ak maître Ka pour ADID non loolu dama ko waxtaan ak maître Ka en tant que militant en tant que responsable politique ci biir commune bu Tesakere loolu ça n'a rien à voir diggante ADID ak conseil département bu Linguère diggante ADID ak conseil département bu Linguère loolu buy am conseil d'administration bu ADID moo koy dogal loolu boo koy def amoo benn sañ-sañ en tant que président jël turu ADID ne da nga koy waxtaan ak kii wala kaa loolu fokk conseil d'administration bu ADID da ngay woote benn réunion comité directeur bi bu toogee loolu dafay bokk ci ordre du jour bi dañoo war a liggéey ak lii wala ak laa comité directeur bi moom mooy joxe waaw wala déet bu la waxee waaw nag am nga sañ-sañ liggéey ak loolu bu la nee déet munu muusaka waane ba liggéey ak ko du keneen. loolu moo tax nga tànn maître Ka ndax ñeneen ñi ma doon wax léegi invité nga leen ñoom Samba Ndiobène ñoom parce que gisuma fa Samba Ndiobène gisuma fa Sidel Sow ñoom le ministre Aly Ngouille Ndiaye ñoom gisuma leen ndax da nga leen invité wala da nga leen cee boolewut ba ci bàcc gëral également. man du ma invité. ak moom meeting bi yow yaa organisé meeting. maa organisé meeting bi ñi may invité moo ñi nekk ci biir commune bu Tesakere bàcc invité naa ko. ñeneen ñëpp nag nga xam ne nekk nañ ci biir commune bu Tesakere parce que ñooñu bi may def tournée jaaxal nañu bëri. bàcc gëlën nga wax wala Samba Ndiobène.